muñ ak cant gën lépp loo mën di def na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko na ngay sant xéewal di muñ jépp lor ngirum gaa yi yàllaa ngi ñuy soobu ko amaanaa nga gis gaa yi ñuy ree ka bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko dañuy dox dina booka nëbb yi tawat te koo gis ci ñoom as tegar doy na ko lu dul doy du doy nag te luy doy di doy murit mbubb daal ak tubay doy na xarit dëgg yow bul defuk tëddkat ndegam bëgg ngaa def nituk tedd nga ndegam bëgg ngaa tedd bul tëdd yow te woppoo bu wér ndaxte kuy faaxu nga bàyyil faw biddanti tey yeewu njël ku dul yeewu njël kat du jot cant ga da ngay yeewu yow jëkk waxtu fajar di fàggu yi ngërëm nag ba jot noddu ga te boo dee nelaw nag ba waxtu fajar nga jóg yeewu dem julli biddanti nga nelaw lekk wax néewalal yett yi te boo néewalee yett yi këtt nga nelaw tuuti wax tuuti mos tuuti nii la dag yépp daa def ba far ndomba defal nii ma wax mbaa nga jébbal sa mbir ka def nii ma wax kon ba tey wàcc nga